asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziare ñëpp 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 waaw tey sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax waaw xam naa ne bu soobee yàlla dinañ déglu intervention sëñ Youssou jëm ci ñëpp ci ak cant li ci am solo rek mooy ñu xam dinañ yëg rek ne signal bi moom ñëwaat na ci plateforme yëpp ndax lépp lu ci aju ci wàllu expertise ak compétence yeeg matériel de réajustement yi de résilience yi yëpp def nañ ko ba TNT baag TV d'Orange baag canal baag ñëpp mën nañ wéy di ko seetaan li ci des nag par voie autorisée sëñ Youssou dana ci def message ñu déglu ko incha allah rabbi jërë ngeen jëf jaaraama tawfeex rek. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew di indi ay kaddu yu gàtt rek yoo xam ne kaddu yu cant la ndax tey bi ñu xëyee almuridiya ak daay goo xam ne metti na lool ci saayir sax ndax bu dee ci wàllu matériel daanaka yàq na fa lu bari waaye li tax may jiital cant gi mooy kenn loruwu fa loolu nag kenn amul njëgam suñ borom moom suy indi ab dogalam mën naa ànd ak sañ-sañam noo xamante ne nu ko soobee la koy defee waaw te nun ay jaamam lañu mu sañ a def sañ a dindi ci suñu kaw kon bu fekkente ne matériel bi moo yàqu te matériel bi lu mu bari bari ak lu mu seer seer ndax ñun lépp numérique la waaw waaye lu muy seer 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 ñu xam ne ñun suñu cant ci Serigne Touba ak suñu cant ci suñu borom ñun lott nañ ci ndax musal nañu dimbali nañu te it xam nañ ni it buntu bi yokkute la loolu mooy li ci am solo ma bëgg membre yi xamee ko noonu xam ne 2014 la Al Mouridiyyah doon première chaîne IPTV au Sénégal kenn du leen wax ne lu ko jiitu mosoon na am chaîne IPTV ginnaaw bu loolu amee suñu jàmbaar ja Sëñ Aatu yal nañu ko yàlla fayal taxaw ba mu doon chaîne boo xamante ne waa Sénégal ñoom ñoo am nattub yaakaar ne benn chaîne la waaye Al Mouridiyyah dépassé na benn chaîne télévision yu bëri la yu ñu boole ci benn barab ndax tey jii boo jëlee li ñuy wax canal wala nga jël lu mel ni TNT yooyu benn chaîne nga fay def nga fay fekk yaakaar ne Al Mouridiyyah benn la waaye boo demoon bitim réew fu mel ni États-Unis wala Angleterre wala Canada fekk fa plateforme yu mag yi nga xam ne IPTV la bu mel ni Roku masalan mais boo ci duggee foofu ay junniy chaîne nga fay fekk waaye Al Mouridiyyah am na fa chaîne yu bari boo demee bu la neexee ngay seetaan Al Mouridiyyah arabe rek doo fa dégg wolof bu la neexee ngay seetaan Al Mouridiyyah anglais rek doo fa dégg leneen bu la neexee nag nga ñëw ci Al Mouridiyyah bii nga xam ne moom lañ jox TNT bi jox ko canal jox ko TV d'Orange jox ko ñeneen kon loolu kon moo lay wax ne loolu lépp ay équipement la woon diggante streaming ak diggante li nga xam ne moom ay serveur de données la waaye wala muy ay fibre optique yoo xam ne dafa agsi ba ci locaux yi wala mu jël ci ay équipement wala logistique wala ay régie wala rajo wala vidéo waaye loolu lépp du dara bu nekkee poussière it suñu borom yeesalaat gi boo ko dendaleeg suñu pas-pas di nga xam ne lu gaaw lay doon te it dafa am lu yàlla dimbalee Hizbut Tarqiyyah ci li muy doxee na mu gisee woon IPTV te nit ñi tollooguñu fa woon fii ñu toll nii ñun suñu gis dafa jël fii ñu toll tey moo tax bu lii dogal bi ñëwee da nga ci xamee ne lu ko gën day sofu fi saasi te du am dogantal ndax innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban loolay doxee ni Hizbut Tarqiyyah waaw saa bu nit ñi tolloo ci tey rek xam ne ñun ñoo ngi ci ëllëg wala gannaaw ëllëg waaw loolu nag dara waralu ko dul pas-pasu di jiitu ndax Sëñ Tuubaa mi ñu liggéeyal moom daraja yëpp ndam yëpp médaille yëpp da koo làq moom Sëñ Tuubaa loo koy defal rek daa war a gën boo koy bayal tool moo war a gën beneen tool bu dul moom boo koy liggéeyal ci communication waaw kon dama ne booy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dara da ngay fexe keneen ku ñu defal leneen ku ne nga xam ne Sëñ Tuubaa ci gën a yey bu dee ci tool bu dee ci communication bu dee ci éducation
booy yar fi ñu toll nii àdduna si di commencé xam sax ne alxuraan waa Touba ñoo moom alxuraan liggéeyal Sëñ Touba rek nga koy tuddee ndax am na ñoo xam ne Dakar lañ ne yor fa daara di jàngal ay gone ñuy jël ay médailles kon loolu kon moo am solo ci biir loolu kon loolu prospective ak innovation faw muy feeñ ci booy liggéeyal Sëñ Touba loolooy aaya boobu ma doon wax innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban da ngay fexe ba xam ne li gën Sëñ Touba moo ko yeewu loolu moom te l'avenir it c'est Sëñ Touba waaw pour qu'il soit radieux bien sûr c'est Sëñ Touba loolu moo ci am solo donc daara yi laa doon bëgg rek ñu góorgóorluwaat te xam ne Almouridiyyah la fa nekkoon lépp ñun noo ko fa def bu dee nag en tant que institution boo xam ne dafa am kayit yëpp am agrément yëpp loolu kon faw ñu informer ci de droit loolu jotewul dara waaye nañu xam ne Almouridiyyah moom outil la boo xamante ne c'est un joyau boo xam ne day liggéeyal Sëñ Touba te waa Hizbut Tarqiyyah yi ñu ko teg seen loxo ñoom gàttandu nañ ko ak seen xol ubbi ko tey jii rek fii ma toll suba ak léegi ñi nga xam ne ci waa Almouridiyyah ci waa Hizbut Tarqiyyah fàggu nañu ay matériel ak équipement di ko indi naan ma nangam wala nangam lan ngeen ci gën a soxlawoo ak nangam lan ngeen ci gën a soxlawoo mënuma leen a wax nu mu toll te dara war na ko lu dul ñoo xam ne dañoo jël seen xol boole ko ci liggéey bi xam ne li fi ne ñoo ko fi defoon te yitte rek lañ ko fi defoon waaw ku fàttali ko si atu yoon wi nga xamante ne bi muy jëkk a fàggu ay équipement ak ay caméra robot ay caméra studio ay li nga xamante ne mooy ay régie numérique ay serveur de streaming ay serveur de stockage loolu lépp la mu ci doon fàggu kenn xamul nu mu toll loolu kon rajo yi tamit noonu micro yi noonu jumtuwaay yi noonu da ngeen xam ne kon nañ ci fàggu rek te nag lépp ñu def ko dans la sérénité ci dal waaw ci dal ndax lu Sëñ Tuubaa fàggu la c'est moom lu mu taxaay man de yàlla dogal na moom ba mu ko yëgee rek ndax man du ma ko bëgg a jottali xibaar boo xam ne day mel ni lu jafe la moo tax bi may wax Seexuna sëñ Seexuna si la ngir mu waxal ma ko ku baaxee dama ko ne cant gi de laa koy jottali ndax dogal bi am na waaye kenn loruwu ci moo tax comme mooy borom liggéey bi war na ko yëg waaye cant gi laa koy jottali ndax cant gi àndut ak njàmbat waaye ñu ngi sant bu wér ndax lu fa nekk ci matériel rek moom def na ci noonu lu tax mën nañ koo remplacer te dara du yàqu kon ak cant laa koy jottali waaw waaye sëñ bi ginnaaw bi moo ma wool boppam bëgg na ci taxawaay bi itam bu baax a baax a baax loolu na ngeen ko xam kon daal loolu laa leen amel ci wax leen ko yéen waa Hizbut Tarqiyyah ñu nekk fi ñu nekk bañ faa jóg waaw sëñ bii wane na aw yoon nee na gaa yu baax yi moom saa boo xamante ne jafe-jafe ñëwoon na rek ak cant moom lañ koy tëjee dina la xam بفيك يا الله